يالله بالمصطفى سنديدي يالله وبخليلك إبراهيم. mbokk taalibe yi alors suñu borom daf ñoo dogal ñu séqoo ab liggéey te liggéey bi ngeen xamante ni moom la ñu séqoo suñu borom dogal ngeen ci suñu jëwriñ ñu fekk leen ci ngeen tette ñu yaatal ñu ndax tey jii suñu xamee dara ci makaarimal axlaaq wala ñu xam dara ci makaarimal axlaaq ginnaaw yàlla yéen a nag àndoon nag sëriñ beeg soxna si xàll yoon te tey yoonu yàlla mu mel ni jëmm yi fi toog nag soo leen gisee doo xam yan jëmm la ñuy toog waaye ñooy jëmm yi nga xamante ni tey jii fu sëriñ bi di woote liggéeyam bu rëy bu yaatu nii ñooy ne ca kanam ànd ko ak soxna Maami Mbàkke mu mel ni ki kon am na benn question boo xam ne bëgg nañu leen ko laaj ci seen diggante ak sëriñ bi boole gi mu leen boole ak soxna Sidi Amy Lat Dior soxna si nga xamante ne mooy ndeyi Baye Fall yi xam naa ne am na liggéey bu mag boo xamante ni suñu borom boole na ko ak yéen waaye ci wayu biir yi tamit am na lu bari lu ngeen séqoo ak moom loo xamante ni war ngeen ko mën a génne jàmm jariñ ci ndax yéen seen jëmm yi ngeen toog kat ay bibliothèque ngeen jëmm ngeen yoo xamante ni li ngeen dëxëñ dafa bari ci liggéeyu sëriñ bi ak yoonu sëriñ bi ba pare xam ko ba pare nag ne tekk te yëngu leen ma bëggoon leen a laaj tey bu ngeen di wax jàmm ñi bëgg a jëriñu ci Sëñ Abdou Karim ak bëgg a jëriñu ci soxna Maami Mbàkke mi nga xam ne tey moo woote Mbàkke Baari lan ngeen di wax soxna ku la waaw soxna Jaara Sëñ Abdou Karim Mbàkkeem Sëñ Fàllu dey jariñu ci moom jafe na jafewul ndax ki woote makaarimal axlaax moom mooy jikko yu tedd te kenn rek lañ doon tudd di wax makaarimal axlaax muy Seydina Muhammad tey fii ñu toll ci jamono foo bind lettre di ko yónnee bind ci borom makaarimal axlaax ndindi lay ñëw ci Sëñ Abdou Karim Mbàkkeem Sëñ Fallu Sëñ Abdou Karim bëgg ko rek wóolu ko doyloo ko ànd ak moom te di ko déglu di bari loo fiy ñëw di ko seetsi kuy bari tànk ndindi doo bari tànk ci lu bon déedéet ndax Sëñ Abdou Karim Mbàkke demul dikkul mi ngi toog ndindi gi ku ko fekk ndindi mu faj say aajo sol la ba nga fees dell nga dellu ñun daal xam nga lu ñu ànd ak Sëñ Abdou Karim ngor taalibe gëm ko bëgg ko wóolu ko yaakaar ko doyloo ko amuñu kenn ku dul moom la ñuy noyyee moom la ñuy xëy moom la ñuy gonte mu yar ñu nag def ci ñun yar def ci ñun fulla def ci ñun jom def ñu ay noble ndax saa su ne day wax ne nañ doon ay noble nag du sol mu rafet du bari alal du dara xam sa bopp la xam yaay kan ci loolu la ñu yar soxna si mu ñu booleel muy soxna Maami Mbàkke Lat Dior yaay Baay Faal li ma koy wooyee borom wàññiwu réew wi Amy Lat Dior su ko neexoon mel neneen ndax nag sëñ Bambay maamam waaye Lat Dior ay maamam muy buur di bete bete Mbàkke mënoon a dis gan oyof tooy lool sëriñ bi teg ko suñu kanam nag muy ànd ak ñun ci liggéey bi mës a génn wàññi waaye nag sëriñ bi xool ñu ñun tamit nag ni ñuy doxe ak moom xam ne ñun xooluñu kenn ku dul Sëñ Abdou Karim soxna Maami lum ñu sant ñu def ko te duñu xool mu ko lu ñuy tere ba mu diñu ca fekk ñu yor liggéeyam bii tekki suñu bakkan di ko defee ni mu ko bëggee ba mu bàyyee ñu ko ba ne su ma leen ko joxee duma leen yëndu duma leen xool ndax dinaa xam ne di ngeen ko def ni ma ko bëggee te bu ngeen ko dul woon defee ni ma ko bëggee duma ko bàyyee génn lii la ñu àndeek Sëñ Abdou Karim Mbàkkeem Sëñ Fallu way juróom mu baax ma nag doon xiital ci moom muy soxna Maam Awa bu sa fay borom liggéey bu rëy bi nga xam ne lépp moom la gayil isa ngoone mutu fa isa ngoone koo ko waral lépp ak magam ju baax jee di soxna May Galas nekk fee ñu koy woowee alaaji May Galas ndax Sëñ Fallu bàyyi moo ko noonu alaaji nga ndax cirub góor la yor mu yar rakkam ji bëgg ko lool jege ko dar ko nag bàyyiwu ko ànd ak moom démb ba tey
soxna maami nag ndindi gii dafay war a daagu nu ko neexee ndax loolu waxkat yi di wax naan bi àll bi ne dadd kenn ñemewu fi Ibra Fall yaa ko xuus jàll kenn gungewu la waaye bi ndindi nekkee àll soxna maam Ami Mbàkke rek nag moo fi nekk ak dongo yi nekkoon Ndakaaru ca tax ya ak piix ma mu ba fa lépp sëriñ bi indi fii dongo yi ñuy defar kër gi mu bàyyi Ndakaaru ñëw Tuubaa di wettali si dongo yi ànd ak Baay Faal yaay Baay Faal yaay Faal yi di leen dimbali di leen tette ba tey karo yi liis lamp yi leer ku mu neex nga diir dara ni mën a waaye bi dara dul dara soxna maam Ami rek la ñu ngi tubaat bu baax nag di jégalu noonu la ñu ànd ak Cheikh Abdoul Karim. mel ni ki soxna Kula wax ji am na solo waaye soxna Fama bàyyeeguma la ndax li tax bàyyeeguma la mooy dafa am suñu jëriñ yoo xam ne moo fi waroon a toog muy soxna Ndey Saw. tey moo waroon a toog jotaay bi. ngir waxtaan wi. waaye comme dafa xat egseegul te yéen a fi nekk te ginnaaw nit ku ci nekk rek daraje ci mu leen koy dox. mu mel ni ki tamit soxna maa ak sëñ Karim dafa am jëmm jum teg suñu kanam muy soxna Ndey Saw. te fekkewul jotaay bi soxna Fama. tey nag yow la ak soxna Fama waaye yaa fi toog jotaayu Tane Ndey Saw kàddu yi ñu war a laaj Tane Ndey Saw tey ci jotaay bi lan ngir jàmm jàmm ci. waaw Tane Ndey Saw moom mooy ci laaj yi dinañu sawar. ndax li tax ñu ci sawar mooy li Koura Mbaye wax rek liggéeyu rëy bi nga xam ne sëñ bi jox nañ ko ak soxna Maami da ci suñu jëwri doon ci jàmbaar ba tax na buñ ko gisul sax dañuy wéet muy koo xam ne nag muy Tane Ndey Saw di koo xam ne dara ñoo ko lu dul Serigne Fallou ak Cheikh Abdoul Karim kese soxna ba fi may wax ak yow mi ngi yor téléphone bi léegi di xool nan la ñuy liggéey na te lu tuuti tënk ko mu yaram bu si ko tuuti rek Tane Ndey Saw nag boo ñu laajee dañuy sawar ci moom ndax dafa ñëw fa ànd ak ñun ba pare wàccee boppam ba àndaat ak ñun te mag na taxaw nag taxawaay bu mat sëkk ci biir kër gi ñu liggéey booliwu koog dara tey ji bu ngeen duggee ci wàññi sax boo faayee tuuti rek da ngay gis mu dal ci sa kaw ngir lan dëgg liggéeyu sa ñoom kër ndax muy mag mu yaru nag di mag mu baax di ko xam ne fu mu ne la jaaral fi boo fa jaaree boo dootoo wàññeeku waat ndax yow ma ngay jaar ba tax na suñu wàññi bu ñu demee ba tollu fi tey dinañ ne yaa Ami Mbàkke mooy suñu ndey daal suñu jëriñ suñu lépp waaye dinañ ne soxna Ndey Saw lépp ñu moom la taxawaay bu rafet bi mu taxaw ci biir kër gi lépp moom la. Tane Ndey Saw bàyyiwul dara macha allah yal na yàlla lafal ko cat amiin te wéral ay cëram amiin barke Borom Tuubaa. dañoo mujj sax naan ko dafa nekk ak ñun ci waañ bi ba mujj dañ ko naan toogal ci nag toogal xam nga jeexalul waaye dañ ko naan toogal ñun ñu liggéey toogal ni ci sées bi jëwliñ toogal rek lu ma defar rek dinaa la wax su yàqoo bu bonee wala baax na rek nga ne ma baax te bu doon keneen la mu ko coog ni ñu waañ wala mu am nu muy defeek ñun waaye sëñ Abdou Karim Mbàkke mi nga xamante ne li ci kiy wax rek du ànd ak cuune barke borom Tuuba kum àndal rek am nga xalaat mooy li Koura Mbaye di wax moom laay déglu si Tane Ndey Saw nag duñ def du ñaanal liggéey bi tegu ci loxoom bii ñu ànd kook moom yàgg koo jiite. mu yàgg koo jiite te yàlla may ko wér ak gudd fan ak mbooloo mu jullit Tane Ndey Saw moom loolu ci laaj sax du ñu mën a wax lépp barke borom Tuubaa mënuñu wax lépp moo ñu njëkk a yaw moo ñu mujjee tëdd ci wàññi kon kooku ku ko mel ci sa kër sëriñ xam nga ni kooku jàmbaar la ñu ànd ak moom nag te yàqaluñ ko dara muy lépp rek. ànd ak soxna Koura mii te dara yàquwul ànd ak soxna Dàgga mii dara yàquwul ñu mën nag ci seen addiya Soxna Adama mën ci seen doon jàmbaar daal man ci addiya ji man ci tool yi man ci waañ yi man ci lépp yal na yàlla guddal fan ak soxna Adama mii ak soxna Mati Soxna Mati mii Pombe suñu wet nga xam ne bi sëñ bi Karim bi tàmbali liggéey bi ñoo doon tut tànk yi daan ànd ak ñoom mu soxna
Mati Jenn soxna Fatma Jenn ñooñu ñëpp ay jàmbaar lañu. ñoo ngi leen di ñaanal daal seen télé bi yal na ko yàlla yokk. barke Cheikhul Khadim Tànday Saw nag ñoo ngi koy ñaanal. amiin barke di ñaanal ñoom soxna Dugis ak ñoom Khady Fall ak ñoom Birane Diagne ñëpp ñaanal na leen ndax ñooy waa waañ. kon waañ wi moom boo ko tuddee Ndey Saw boo tuddee Ndey Saw tudd nga waañ. kon nag ñoom ñëpp ñooy waa waañ. waaw mooy lépp de Ndey Saw de mooy lépp. barke Serigne Touba jéggal bu baax bu fekkee. wax Ndey Saw mooy lépp lépp dugul rek. ngeen xam mënut a wax. xel day fatt sax waaye sañu waruñu woon a wax sax te njëkkewuñ ci moom. ci moom lañu war a ndax moom mooy lépp. barke Serigne Touba mooy yaay jëwriñ mooy ndey mooy lépp mooy suñu lépp daal. waaw moom liggéey bi lépp moom la ndax Serigne bi bañ na ko ba lu ñuy teg sa dana ana Ndey Saw. de tool yi mu ne ana Ndey Saw de màggal gi mu ne ana Ndey Saw di ko woo jël lépp teg ko ci ay loxo mu jiite mbooloo toll nii wallaahi lazim. ma nga ca. Mbuur. Mbuur fukkee jax am ak géej gi dina ko. dëgg la dëgg la. ndax soxna si mi ngi woote booba tey. su ne xam na la ñuy xaar. ngeen war a jóg dellu ci liggéey bi. taxaw oto baa ngi taxaw di leen xaar moo waral ñu dagg émission bi waaye lii dafa nekk loo xamante ni émission bi ñuy wax ci jëwriñ bi tey ngeen nekk ay jëwriñ ci soxna bu tey tey fi góor yàlla yi taxaw yéen soxna yi yéen fa ànd ak ñoom lay waaye yow tam soxna Jaara kenn du yow ndax dañu fee fekk waaye bi nga ñëwee dangaa ñëw rek nag dox ni ñuy doxee. barki Serigne Touba may wax sax dangay dox ba parfois dag ñuy roppi sax nag. ndax am nga taalibe am nga yar jàmbaar nga nangu nga tim te li ngay def gëm nga ko te nit ki li ngay def soo ko gëmee rek diñ ci am ndam kon yow tamit ñu borom doole taxaw waaw jàppale la jàppale ñëpp ak soxna Mati sama rakk ji nga xamante ni ndeysaan mooy borom pombiteer bi soxna Adama jëwriñu Touba Thiaroye kenn du yéen wax dëgg Touba jàmm gën ay jàmbaar ngeen moom daal nan doolee sant Serigne Touba daal santaat Cheikh Abdoul Karim Mbacke bu baax a baax rek waaw soxna dàgga macha allah daal waaw wax moom daa xawuta yomb waaye sant nañu baax a baax liggéey daal lañ gën a mokkal ko wax ji daal kon santaat nañ bu wér jërë ngeen jëf yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi